asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal comme niñ ko tàmm di defee rek noonu lañ ko defee ñëw seet si ndaanaan champion muy Boy Niang ñu naan ko Niang Bou Ndaw taalibe Baye Daaru bi ma ànd seeg sama consoeur Fatma Dia di jaajëfal caméraman yi ñuy cadreur Ibrahima Maas Masamba ak Djibia mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw pël bu rafet maa ngi lay fay waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si bi sant sama ñaari waajur sant sama waa kër fi ma nekk waa gàll bi yëpp maa leen nuyu bu baax di nuyu sama papa sama kilifa maam Thierno borom daaru nooree ni di ko nuyu bu baax di nuyu sama mag Mariam di nuyu waa gàlle waa fi ma nekk nii waa gàlle bi maa leen nuyu waa bu baax dafa ñaay ndoy waa dëkk bi waa Parcelles waa Kër Massar waa Yëmbal xam nga waa àdduna daal maa ngi nuyu ñëpp ñi ma teewal maa leen bëggee mënu ma wax ñëpp waa Gambie tam waaw waa Gambie di nuyu xam nga sax sama papa Sadio waaw Gambie xam nga diggante Gambie xam nga di si nuyu moom bu baax xam nga di si nuyu itam sama grand papa Modou ak tam sama papa Sadio su ma fa nekkee ñoo siy jàpp di ma teg si code mais entraîné di ko teg ci yoon di leen nuyu bu baax a baax waaw dal jàmm Gambie maa leen bëggee bu baax. macha allah dañuy ñëw ci carrière bi balaa ñu ñëw ci làmb tey ji Niang Bou Ndaw carrière bi ñaata combat la Niang bëre ñaata victoire la ci am. ñaata défaite la. waaw bii moo nekkoon sama 6e combat tey seen premier combat arène laa daanu jour combat guy gi Boy Niang le 5 mars 2017 xaw ma 2018 2017 du ko mos a fàtte waaw ñu daan ma booy doon Fass ndax ma daan ma boobu ba léegi maa ngi jéem xam nga di góorgóorluwaat jéem di góorgóorlu di ko teg ci yoon waaw di raam nànk-nànk di liggéey ànd samay mag ñu ëmb ma sama papa dund gars yi di si jàpp ma teg si code waaw may liggéey wax yàlla may dimbali daal. xam nga ne Fatma da lay posé ay question yaa ngi préparé pourquoi Niang Bou Ndaw. waaw Niang Bou Ndaw moom mënu ma kaa bañ Niang Bou Ndaw sax du loolu moom nekkul tur sax loolu cax la mais cax bi ñëwagul waaw Niang Bou Ndaw sama toomaa la ay booy ndaw ñu ma ko tuddee booy yee gis ni ñoo ma tuddee Niang Bou Ndaw. maanaam nee nañ da ngaa nuru waaw loolu moom suñu borom moo ko def waaw loolu moom mbiru suñu borom koo xamante ni boo taxawee seet da nga koy gis mel si boobu ngay gis ngeen nduroo ay jànqat bañ suuf nduroo waxin bëre lépp xam nga waaw loolu daal mbiru yàlla la daal. mbiru yàlla la. bi nga duggee ci làmb da nga tuddee sa bopp Boy Niang wala Boy ñoo la ko tuddee ban tur nga njëkk a indi ci làmb wala moom nga mos a indi. moom laa bëree mbapat Boy Niang moom laa bëree mbapat bëri naa si mbapat lu bëri sax doo ko bëri arène. ñaata mbapat nga toj. non man mbapatu koñ rek laa bëri déw ma fenn. lan ak lan nga jël. mosuma jël dara mbapatu koñ rek laa jël mbapatu koñ yi laa bëri. mbapatu koñ luñ doon teg. waaw ay drapeau ak yooyu rek. waaw ana drapeau yooyu mooy yàqu nañ yàgg na mbapat yooyu laa jël. kon fu mu toll nii ñaar dootul wàccati ci terrain bi dootoo demati mbapat. non maa ngi mbapat mais yàlla baax na daal jarul expliqué. àll bi da ngay laaxal. mosuma dem si àll bi. mbapatu koñ laa bëri mbapatu Parcelles Pikine ginnaaw raay. taabooy waaw. taabooy léegi gannaaw nga. waaw nekkuma grand sax parce que bëri dama ko fooyee nag. waaw bëri woon dama ko fooyee quoi yàgg ko bëgg di ñëw ay téere mu yàq sama jàng ma nekk booy xam nga di topp mbëri topp ñoom dund gars yi ñoom Macha daan lañ ñëwal seen téere yi Papa Boy Djiné waaw man xam nga dina nuyuwaale bu baax Papa Boy Djiné ak Macha sonn nañ xam nga taxawu nañ ma taxawaay grand frère xam nga dooleel ma ko waaw ma laa ñëwal ay téere gis nga Macha dama xaa ñëwal ay téere mu dem ba si mbapat bi daan ma fay bàyyi dugal ñeneen ñi mu aw suuf baasi fexe ba jaayante ko làmb nekkul loo xamante ni dama ñëw dugg si dama ko bëgg di xale fooyee ko ba nii ma nekkee mbër ni tey. macha allah nga jógee ci spécial diggante Bombardier Balla Gaye 2 nga jógee fa ñu jox la grand combat Reum ñëpp na dafa bëri doole macha allah dafa mën a bëri ñu bëri tiitaloon la tey booy xool favori bi Reum lañ ko joxoon bi nga jëlee Reum lan moo taxoon nga jël ko da ngaa bëggoon relancer wu da nga bëggoon wane sa bopp wala da nga bëggoon wane ne gars yi ne que làmb kenn mënut kenn. waaw Reum dama xam nga di ko encouragé bu baax sama mbokk Baye Fall dama koy bëggee waaw parce que Reum daanaan la tey bu Reum bu ma jàkkaaroog moom dëgg jom ak fula rek ak fay ak liggéey moomu si génne mais Reum am na doole mbër la maanaam cëri jot na bind bu baax na te ay champion la daan Abdoulaye Ndiaye moom woo ndam sa combat Reum lañ bëgg Abdoulaye Ndiaye sama kilifa la teg ma si baat ma ne ko acca indi avance bi gaa yi noo Reum njool la dafa diis yi ma ne indi avance bi. soo bëggee daan ñenn ñi boo bëggee yegg fenn fi il faut que daan ñenn ñi ba pare te Reum dafa bokkoon si ñi ma war a daan wan waa làmb ni man damaa bokk ci làmb waaw il faut ma wan waa làmb ni man mbër laa mbiru maag Boy Niang di bëri damaa bokk si làmb damaa mën a bëri damaa tarbiyu làmb tarbiyu naa ko bu baax. mais bi Reum simmeekoo nga simmeeku tamit ak ni comme ni nga ko waxee daa mët mbër macha allah jaaxle woo ne woo kii fan laa ko war a jaar. non jaaxle mais man damaa jóg man dama jóg quoi mën na ma ëpp maas mais ëpp ma doole boo xoolee ni ma ko daanee sax
nga xam ne ëpp ma doole man damay liggéey waaw xale laa am na lu si nuyu tam la da gër waaw combat bi jàpp na si bu baax teg ma lu metti waaw jóobe wu ma noonu yaa naan sama ndox demal yaa ngi ñëw pour liggéey da ngaa war a dee demal léewoon naa la buy naan demal di ko si nuyu bu baax xam nga dañuy tëg lu metti di ñaanal tam caat bu waalo yàlla may ko ndam le 27 parce que xam nga da dañuy xocc ndox bi ay 6 heures du matin bañ congelé waaye dañuy teg lu métti di contact ak moom xam nga jàppante ak moom. c'est la première fois ngeen commencé ko entraînement. non yàgg nañ entraînement du première fois yàgg na. bii da koo jël au sérieux. waaw combat bi ñëpp ko soxla waa dëkk bi yëpp boo xoolee gis nga combat bi jënd naa yóbbu ñetti bloc laa jënd. 600000 sama xaalis laa ko jëndee amul kenn ku ma may amul benn autorité bu ma jël jox xaalis. kon amoo jàpp waaw maa ngi nuyu itam Boy ba jàpp na si sama papa Ama Aydara maa ngi koy nuyu di nuyu gars yi mais maa génnee sama xaalis man pël maa génnee sama xaalis man jënd ñetti bloc 600000. macha allah waaw 600000 laa jënd bi. loo jaay xar yi nga jaay wala. non benn xam nga nag nga jaay. waaye waxuma la xar yeeg. wala moto bi nga jaay loo waaye jaay. lépp laa jaay. kii kër gi sa essai ma paa bi yéen peleña gars yi jàpp ñu si de. waaw gars yi jàpp ñu si de. waaw affaire yi métti na trop booy bu ndaw xam nga dëkk bi ay xale ndaw di la topp man bu fekkee ne man làmb ji ni lay demee man pël man damay arrêté de. déedéet doo arrêté non man maa ngi ni bëri bëri am ay bor. war a fooy bor 300000 ay boru 200000. dafa métti dinañ ko fay. billaay dafa métti wóor na borom daaru yombul quoi. yombul xam nga rek bàyyi rek dina baax. promoteur bi man sama nawla la bàyyi ñëpp ñëw ba si man tëggal ma grand combat ma def lu ma mënul yëpp ba jaayante jënd bloc 600000 sama xaalis laa ko jëndee kenn mayu ma. ba pare am ci bor. waaw di si nuyu Cheikh Diop américain borom New York kooku amoo fayam ak Bas Diop xam nga Sidi Assane Mbodj di nuyu gars yi waaw di bëggee booy nekk foofu yëpp xam nga ñoom Sidi ñoom King ñoom Nene booy foofu booy ne États-Unis Assane Ndaw Ousseynou Ndaw sama gars yi waa Dofu Ñaay Ndey ñoom Cheikh Fall gars yi Baye Mbaye sama mag bu Cheikh xam nga ñoom Lamine gars yi ñoom Mama Ndiaye staff ñoom Malick Mbaye waaw di bëggee gars yëpp booy tëj nga gërëm ñëpp. waaw gars yi léegi ñëw si sa combat ak Reum bi arbitre wàccee loxoom lan nga bëri. waaw damaa ràcc di dir maasa la bàyyi mu tëmb xaar xam naa ne day ñëw waaw mu ràcc taxaw def ay affaire bi simb. mais rokkos na la de. waaw door na ma noonu la affaire góor la. lu toj sa tuñ bi moom. waxoon naa ko ne woon naa tuñ bi ku ko toj moom wala. man ko li sama borom Reum moom tuñ ko mënoon bul xeex mais dama bëggoon taxaw ak Reum xeex ak moom. moo ne li ma bëggoon samp jaay. barki borom daaru la mais gars yi topp ma non bul làmb ji laajul xeex da nga war a ñëw bëree dama sama malaar moo tax ba dem taxawee man taxaw xam nga rek soo ànd ak ay mag ne say kilifa bu la waxee da ngay def léegi boo deful bu leen amee danaa li la wax defoo ko moo tax ma topp gars yi mais dama bëggoon ñu xeex ak Reum bëri. léegi comme lay rokkos loo gis kaani tëmbali ba muy. waaw yow kuy saf laa gis daf ma rosaagee ba ma nin batta sama fii instant man maa sa xool yëpp toj nañ mais xam nga rek ndam moom moo dàq lépp quoi. moment boobu ñu gis ne jàpp rek nga bëggoon am na benn boobu moment jàpp nga ko ba mu dëgër bëggoon nga ko roof sax loolu ko ca nga xabar. waaw non dama jàpp sama loxo gauche bi ma génnee sama bopp bi muy dóor noonu ma gën a jàpp mu dóoraat tam gémmi gi toj xam nga ma dugal sama bopp yi daal di putoxlu doo ko plaqué mu diis boo ko plaqué dafa diis dafa am poids dafa liggéey si combat bi nag wax dëgg fa yàlla sama naw la mais joob na nag boo ko plaqué noonu parce que doo laa ko plaqué mu tëb ràcc waaw yow ma bàyyiwaat loolu noonu ma jox ko sama kanam mu gën a dóor yëpp mu gën a mën a jàpp. pour nga gën a mën a jege. waaw muy dóor may xaw a tërtëri noonu def ay gestes mu yaakaar ne maa ngi wàcc suuf muy continuer impliqué ma jàpp li ba mu jàppee noonu ma xaaj sama tànk gauche bi mel ni ko koy ca waxal la mu ràcc mu indi ko zongale. tey loolu match bi tas. match bi tas. li may respecté match bi daal di tas. match bi daal di tas. match bi daal di tas billaay. egg si nga seen kër léegi nag fan nga jëm adversaire yi ñan la. waaw adversaire yi moom gars yi instant yii mu tudd kenn ku ma làmb booyee ma bëre parce que man ñëw ma sama benn. da ngay bañ booy yëpp. non man du ko. da di bañ a may bëri. non waaw du loolu sax mais man dama ñëwul sama benn moroom mbër man benn booy dawul sama yaram. du état du fecc du public dara làmb dama see am cër. instant man nekkul ne may toog wax ko ma war a bëreel maanaam làmb mooy wax ko ma war a bëreel. làmb ñoo ko war a wax. waaw làmb mooy wax ne Niang Bou Ndaw ki la war a bëre ma dem bëre ak moom nekkaat si leneen. ñaa day continuer bëre grand combat wala bu ñu la joxoon spécial nga jël fan la. waaw nee nañ ma damay bëri si combat Balla Gaye Bombardier spécial mais maa ngi déglu Abdou Lahad sama kilifa rek waaw Abdou Lahad Ndiaye maa ngi koy dégluwaat bu baax a baax lu ma wax rek noonu laay def quoi parce que moo ma teete ba ma ñëw si moom mënu ma woon dara xaw ma woon dara benn defet laa amoon waaw si moom laa ko amee woon sax mu ànd ak man di ma gunge ba tey kon lu mu wax rek noonu laay def quoi. macha allah
ayca kon ñu ngi lay jaajëfal di la kontaanee ñu bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV ak Kewel Info SBT. may bàyyi ma gërëm waa dëkk bi ma am lu ma fay bor yi damay màggali moo tax ma woo leen nii damay màggali léegi takku jug nii lu metti guddi gi damay fekk si koor waaw ma fekk ma si koor instant poste dara nekku si te la maam waaw dafa moom ma góorgóorlu su ma góorgóorlu mun naa am si làmb lu nekk xam nga sëriñ bi dem wax loolu rek mooy loolu damay sant waa dëkk bi waaw drapeau bi nga ko yóbbul damay sant waa dëkk bi aw ma seen fay dofu ñaay ndaw yi waa Roubé waa Mbaar ba dëkk bi yëpp waa Petit Mbaaw Black Star xam nga waa Jéngu Sibeer ba waa Parcelles ñoom laay bari booy fii Lamp Fall Couture gars yi sama doomu ndey baal bee dee sama patron Malick xaalis siin gars yi say jàpp suñu waa kër maa ngi ko bàyyi sant bu baax xam nga di sant ñoom Ndang Mbay xam nga di sant sama mag Mariam Thiam yëkkati na xaalis bu bëri 200 000 teg ko sama loxo na ma préparé sama mag bu jigéen la mi ngi ne taxaw sama jabaru mag Aysa mi ngi ne xam nga jóge ba Touba nag combat bi ndeysaan xam nga booy jóge ba Tivaouane xam nga di sant waa Diofior bu baax di sant sama doom day Malick waaw borom Diofior xam nga di nuyu waa Sicap di nuyu waa Jiraas waa Loul Sessène gars yëpp ñaanal nañ ma xam nga kan la waaw maa ngi nuyu itam Daouda Kane bu baax a baax di nuyu waa Cheikh Diop américain waaw Daouda Kane maa ngi koy nuyu waaw Daouda Kane borom bayax doomu ndey Cheikh waaw Ahmed Sow doomu jàmbaar tam sama mag Ahmed Sow victoire bi bëggoon naa xam mu fekk ko teewoo ko doomu jàmbaar sama xel musul denc ci yow Ablaye Naar waa kaso bi yëpp tuuti Bukar kaay nekk si biir ñëpp maa leen di bëggee Balla ñëpp waaw di nuyu waa Cheikh Diop américain maa ngi koy nuyu no pël ko damay jox xaalis ba damay am kersa di ko laaj. ku lay jox ay 500000 nga koy laaj ay 200000 muy dolli. kon na fay bor bi. non kooku bu doon moom damay bàyyi làmb te nag dana xamal leen de ñu ma jëlaat combat léegi dama sonn sama poche yëpp vide na. na fay bor bi. Cheikh ñëwal fay bor barki borom daaru bor 300000 laa am. waa Cheikh dina ko fay. billaay wala démb si guddi gi ba affaire yi cëkkee ba cëkk sama xaalu sarax laa wéef gars yi 100000 ñu jëndee ko teg mën na bu ko dund su ma ko waxee mu lekk ma. billaay wallaay taay def si combat bi lépp xam nga di war xam nga Cheikh américain Cheikh Diop américain maa ngi koy nuyu 1000 fois yee. sant nga ñëpp xaaral Njole bu ndaw maa ngi koy nuyu bu baax borom Canada jàpp na si combat bi Issa sama benn boobu dëkk Fadia waa Parcelles mafia Silim Toobi dofu ñaay nday waa Paccaxu waa Pikine yaa ngi dégg waa Thiaroye waa Grand Mbao waa Yëmbal ñoom Fatou xam nga waaw gars yi waa Mbedd Fass gars yi maa leen bëggee ba ko ñu Reum gars yi ne foofu bàyyi daaru yi si ko rien maa leen bëggee di nuyu booy Bas Diop américain tam booy Sidi xam nga sama booy foofu noonu gars yi dañuy sonn si man Ibou Thiam borom Paris borom Lyon Pa Meng xam nga borom Angleterre waaw maa ngi bëggee gars yi si jàpp bu baax a baax maa leen nuyu Lamine sama doomu ndey la xam nga amoo fayam gars yi bëggee waat naa leen bu baax waa dëkk bi yëpp di nuyu Malick bu jóge ba Diofior bàyyi léppam di nuyu foofu ñoom Maas ñoom At mafia bi Aaroon ñun ñëpp maa leen di bëggee di nuyu sama yaay fa nekk maman Seynabou yaa Aïssa waaw di nuyu waa Diofior bu baax xam nga maman Adam ñun ñëpp maa leen di bëggee bu baax a baax di nuyu Baye Daaru yi képp kuy Sikorien maa ngi lay bëggee waa diaspora bi yëpp maa leen di bëggee Cheikh Diop américain mention spéciale me I'm very happy for you nigga yeah you not looking me. You not looking me. I'm every day. I'm call you. Send me money every time. Yeah, my bro. Come on, my bro, my friend. Come on. maa lay nuyu bu baax. jaajëf jàmm. waaw. jàmm si yow. jaajëf dund. nigga no pain no gain. I want to be a champion. I'm working my life. You know. pour jaaxle. ayca jërë ngeen jëf suñu mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaanee di leen wax ne que làmb noonu la di féliciter ki nga xamante ne mooy Niang Bou Ndaw di encourager Reum nee naa ko champion la ndaanaan la démérité woo bëri nga ba daanu nga defaruwaat rek nga amaat beneen combat yàlla defal la li gën di leen jox dig daje si beneen ndaanaan beneen champion dégg nga sa adversaire nee na Baye Fall nga ndaanaan nga bul décourager amul baay am na cër si làmb de. d'accord merci beaucoup.